والله مكابدي لغيري مدبرا ولا يفارق قروعا دبرا ولا مكابدي لغيري مدبرا ولا يفارق قروعا دبرا مها ملاقات الحدا إله بسر لا إله إلا الله مها ملاقات الحدا الإله بسر لا إله إلا الله. muy baat yu gàtt waaye yu tënk njàngale mu bare bari daana leen junj ci kon teggin bi ñu ci jiitu mooy yi nit ki war a sàmmanteel digganteem ak ay mbokkam ak digganteem ak ñi nga xam ne rek ñoom lay dundal. sëriñ bi wax na ci Masaalikul Jinaan ne nit ki na fonk ay waajuram fonk ay baayam yu ndaw fonk ay nijaayam fonk ay magam fonk mbooleem koo xam ne rek jegeñaaleem la mbokkam yépp wa kullu man sama alayka tukrimu wa kullu man saxaru anka tarhamu képp koo xam ne moo la mag nga jox ko cër képp koo xam ne yaa ko mag nga yërëm ko. loolu mën naa génn sax ci biir mbokk gi mën naa dugg ba ci liggéey yi ñuy séq fi mu ne ku ci sa kilifa rek nga jox ko cërub kilifteef gi koo xam ne yaa ko ci yëlifit nga koy xool bëtub yërmande bi. daana leen junj it ne leen bokk na ci ay teggin yi nit ki war a sàmmonteeg nit ñëpp mooy koo gis nga jàpp ne yaa ko amel cër boo ko war a jox. wa min ta'addubika alla tanzura haqqan li nafsika ala shakhsin koo gis rek jàppal ne yaa ko amel cër ak teggin yoo xam ne war nga koo jox bal i'tabir min nafsika al adaba wala tutaliban bihi al ashaba. sëriñ bi loolu la yaree woon nit mag ñi ba ku ci nekk boo dajeek sa morom da nga jàpp ne yaa ko war a yëkkati yaa ko war a màggal. xam nga nettali nañ ne fii ci armeeli Touba yi sëñ Moudou Moussa dajee na fi ci ab denc moo ak sëñ Mbàkke Bousso ak sëñ Abdourahmane Lo ak ñenn ci mag ñi waajur soxna Fatma lañ doon denc sëñ Mbàkke bi mu ko taxaw ba noppi sëñ Moudou mooy xalif général des mourides ci jamono jooju indi otoom jóge Daaru Xuddoos bi ñu dencee ba noppi sëñ Mbàkke ak sëñ Abdourahmane Lo indi wuñu oto mu dox ak tànkam moom ñibbi ne sëfoor bi na yóbbu sëñ Mbàkke ak sëñ Abdourahmane moom mi jiite murid yi mu dox ak tànkam moom dem ñibbi ne ko yóbbul sëñ Mbàkke ak sëñ Daam. sëfoor bi dem ji sëñ Mbàkke ne ko sëñ Moudou ne naa la yóbbu ak sëñ Daam. sëñ Mbàkke bu su ne ko keroog bi sëñ bi di woote ci Mbàkke Kajoor daa fekk mu yónni ma ba fekkuma fa sëñ Daam moo ma njëkk a jébbalu keroog kon demal nga jëkk koo yóbbu ba noppi. mu dem ci sëñ Daam ne ko sëñ Moudou dana woon naa la yóbbu ne ko wax ko li sëñ Mbàkke wax mu ne ko déedéet yóbbu sëñ Mbàkke ba noppi ndax moom moo ma gën a jege sëriñ bi. nga xam ne kenn ku nekk ci ñoom fexe nga ba xool buntu ba war a tax nga yëkkati sa morom loolu la ñu sëriñ bi jàngaloon. moo tax mu naan bal ya'tabir min nafsika al adaba wala tutaliban bihi al ashaba koo gis rek jàppal ne yaa ko war a yëkkati. tënk bi rek mooy wakun ma'a naasi jami'an dahraka kama tuhibbu an yakunu ma'aka nit ku ne rek noo bëgg mu def la ko dee ko def noonu fi ne loolu bu ko ñëpp doxewoon ak jàmm day am koo gis foo bëgg mu teg la fa rek teg ko fa. teggi ni yi ci des mooy sëriñ bi yu nuyoo wax na ne saa boo ñëwee ci fekk nit mu toog ak ku mën a doon yow mi nga xam ne yaa ko fekk si na nga xam ne yaa ko war a nuyu. saa bu la nit nuyoo it na nga ko fay te na nga jàmmante ak moom wa in yakun minhu tida salaami faruddahu alayhi bil kalaami. day di wax sax ci bu ñuy joxante loxo teggi nii nga xam ne war nañ koo sàmmonteel wax na ñett a ngi nii yoo xam ne ci teggi nii ñu war di sàmmonteel bu ñuy joxante loxo ci la bokk. bi ci jiitu mooy sooy nuyu nit wa haysuma saafaxtahu fa makkini yumnaaka min yumnaahu bil mustahsani booy nuyu nit boo ko joxee loxo na nga ko nuyu téye loxoom ba mu yëg ne yëg nga ne yaa ngi koy nuyu mooy noonu Sëriñ Muntaxa di nuyoo ñëpp rek nga xam ne bu la nuyoo nga yëg na ne yow doomu aadama nga daal waaw yëg na loolu sëñ bi da ko daan wax ne ixtitaaful yat dañ koy bañ maanaam joxe loxo rek rocc ko wala joxe ay cati baaraam loolu bokkut ci ay teggin yi sëriñ bi daan jàngale. daana waxit ne wa misluhu tarkul kalaam di nuyu nit jox ko loxo rek waxoo ak moom jàmmante woo defoo dara loolu it bokkut ci teggin yi nga xam ne moom la ñu digle. nee na niki noonu it bokk na ci ay teggin ci booy joxe loxo sumal musaafahatu bil yadayni min jumlatil aadaabi misla zayni jox nit ñaari loxo loolu ci ay teggin la bokk di nuyu nit nuyu ko ak sa ñaari loxo loolu ci ay teggin la bokk. والله مكابدي لغيري مدبرا ولا يفارق قروعا دبرا ولا مكابدي لغيري مدبرا ولا يفارق قروعا دبرا مها ملاقات الحدا إله بسر لا إله إلا الله مها ملاقات الحدا الإله بسر لا إله إلا الله.